lii mooy scandale bu yëngal réew mi ak réseaux sociaux yi fan yi Mame Diarra Diop ñu xamee ko Jojo dans la série Bappel gendarmerie da ko jàpp en flagrant délit arrestation bu doy waar vidéo virale course contre la montre lii xew exactement fële sa mbaaw nañu ko décortiquer léegi lépp a ngi tàmbali si benn vidéo bu circulé si internet yu si gis actrice bii di Jojo 22 ans muy consommer lu mel ni drogue. Face à la gravité des images, procureur bii di Saliou Dicko dafa autosaisir mu ordonné commandant de la brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Keur Massar mu jàpp ko. Ginnaaw ba enquêteurs yi pare def seen enquête si la ñu repéré Jojo si benn appartement fële sa mbaaw gendarmerie yi nag sol ay tenue civile pour mu yombal leen seen liggéey si leen fekk Jojo ak ñetti góor ñiy consommer ay substances. mais histoire bi dafa jël benn tournure bu xaw a doy waar suspect yi ginnaaw ba gendarmerie fëggi buntu yi dañoo nanguloon a ubbi. pendant presque une heure de temps dañoo tëjoon ci biir appartement bi li waraloon loolu vraisemblablement mooy dañ doon jël temps pour dissimuler preuve yi nekk ci biir appartement bi lu mel les drogues ay yeneen affaire yu leen di mën a permettre du mën a conserver substance yi mais loolu yëpp médecin après la mort lu woon bi ñu ubbee buntu yi gendarme yi dañoo def benn perquisition bi minutieuse xool appartement bi yëpp cat lu ñu fa gis nag yéeme na trop te dépassé na benn usage personnel gis nañ fa yamba gis nañ fa aussi ay résidus de crack à au moins 6 flacons yuy jëfandikoo ba pare ay objets yu ñuy seeyee ak li gën a doy waar 300 grammes d'une poudre blanche ginnaaw ba ñu gisee poudre blanche yi dañoo def test pour xool lan la ci leen gis ne cocaïne pure la fii nag dossier bi dafa nar a changer tournure carrément. man mës nañu toog casino bu teeru bi mu ma doon expliquer digganteem ak jëkkëram jamono jooju la sëy ak jëkkër ji. jékki-jékki ñu divorce parce que nee na jëkkër ji da doon doxaan xaritam ñu divorce jëkkër ji xale la woon léegi kii moo juum da doon drogué wu di suus di mandi mu juum dugal ko sinap gis ngeen eben la nekk bu ngeen xoolee sinapam eben la tudd eben sinap eben la nekk lii sinap la ko dugal gis ngeen ween yëpp mu génnee ko mu jàpp nii xeer yee nekk nii yéen ñi naan xeer yee nekk nii gis nga dañuy bënn affaire yi di ko fóon di mandi gis ngeen xale yi ñii la ñuy topp gis ngeen TikTok bu nekkoo may nag mu ngi noonu xool leen beneen xale bu jigéen moo téye na le di ko téyel gis ngeen di ko téyel affaire yi gis ngeen mu ngi noonu yaramu neen la def weenu neen beneen xale bu jigéen bu toog ñu ngi nii di door a geew di sinap gis ngeen xeer yi la ñuy utiliser xeer yi mooy lii dofloo ñoom waali kii gis ngeen xeer yi gis ngeen lii mooy xeer yi gis ngeen mu ngi suus mu ngi mandi mu ngi volé gis ngeen mu ngi nii gis ngeen mu ngi mandi si jigéen xeer yi la xeer lii mooy xeer yi lii mooy ak xale yu bari da ngay jékki-jékki rek mu def taatu neen mu dof après ñu ñëw si TikTok bi naan way dañ ko liggéey waaw gis ngeen nu mu jongomaa daa am ñu soxor liggéeykat yi bàyyi leen ñi ngeen di liggéey fekk yoo mu ngi suus dina bët xam nga léegi lii papam gisu ko woon yaayam gisu ko day xëy mu dof rek. ñu naan sëriñ yóbbu nañ ko fa pour ñu dindi kortu beeg pour ñu dindi dofaa nga fekk doful dara kenn liggéey ko xeer yi la ñuy topp xeer yi ñiy dof Sénégal yëpp lii la leen dofloo. ñan leen jàpp exactement si biir appartement yi kenn ki si njëkk mooy activiste bii di Jojo moom nag jàpp nañ ko ab benn chauffeur bu am 37 ans benn technicien à génie civil bu am 31 ans ak benn plombier bu am 18 ans ñoom placé nañ leen à garde à vue fële sa gendarmerie bu Keur Massar foofu nag lañu yóbbuwoon kii di Pape Cheikh Diallo et compagnie kii di Jojo ak ses complices ñoom nag dañ leen nar a toppee pour association de malfaiteurs détention et usage de stupéfiants fi mu toll nii enquête bi jeexagul ndax ñoo ngi commencé yeneen recherche pour jàpp yeneen éléments ci réseau bi yéen lan ngeen xalaat si lii procureur bi def di aussi saisir di si benn vidéo bu viral si réseaux sociaux yi est-ce que milieu série yi waruñu koo gën a mën a encadrer ñoo ngi xaar seen avis à travers les commentaires abonnez-vous leen ci 221 Dakar pour bañ a rater sunuy vidéo sur ce ñoo ngi waxante fa beneen ciao